ma bëgg ma ñëw rek ci benn précision bu ndaw balaa may gën a sori ci live bi ma ñëw ci benn précision bu ndaw gis naa tey benn policier nervi la c'est un nervi et je vous le garantis xam ngeen ma man du ma waxantu te baaxuma sama xol bi rafetul ni bu Guy Marius Sagna xol bu rafet la am. Il est très gentil, il est très sérieux, il est très direct. Voilà, Guy Marius Sagna, il est très gentil, très sérieux, très direct. Dama gis tay mu photo ci page am ak waaji parce que waaji dama ko xattal fani, dama ko xaftal. Manam dama ko sonal ndeke mom lima koy sonal dem na wuti pexé mu côtoyer Guy di ko côtoyer photo wu waxtaan ak mom pour Guy Marius Sagna sauver ko. Voilà, li sauvetage le tudd, li sauvetage le Guy. Il faut pas sauver les nervis. Parce que waaji nervi la. Le policier là c'est un nervi. Voilà. C'est un nervi, lieutenant Mbaye Sadi Diop. Wa Saint-Louis la. Mom ak Amadou Sall ñoo doon liggéey. Amadou Sall di ko jox ay arme mu koy jox ay nervi pour mu jël ko di tirer ci doomu aadama yi. Donc Guy, tu es très gentil. Tu es une personne très sérieuse, Mohamed Sagna. Il est extraordinaire. Son cœur est de diamant. Mais le gars là, c'est un nervi. S'il te plaît. Voilà. C'est un nervi. Il faut faire attention. Vous êtes des personnes, yo xamné ay emblème ngeen, ay exemple ngeen ci Sénégal. Il faut faire attention les personnes avec qui vous vous affichez, qui essayent de vous utiliser pour laver leur honneur. Voilà. Voilà. Dengen. Wadi, il essaie de laver son honneur. C'est un nervi. Voilà, nervi là. Mbaye Sadi Diop. Djelat na poste Guy bi, ma barre ko. C'est pas un manque de respect pour Guy, parce que Guy c'est un ami, c'est un frère que je respecte beaucoup. Mais le gars c'est un nervi. Donc Wadi, ak fo meuna dem, dinañ la lukkati génné la. Nervi, fo len meuna lakkatu. Danañ leen génné bu la nexé nga photo ak yalla sax waye bo setul danañ la génné won ko aduna bi. Vous êtes des bandits. Yow xam nga né bo setone do dem di photo ak Guy ginnaw biñ la vilipendé ci aduna bi. On t'a vilipendé. Voilà, on t'a vilipendé, le monde entier te connaît. Te man buma la waxé que je suis influent, crois-moi. Amul ken ku la mëna sétal. Bu la Ousmane Sonko jëlon lakala ci wétam sax dana ko wax dëgg. Nga dégg loolu rek bu doon Ousmane Sonko moo la jël xam nga man lu tax man ma indépendant man mooy amul benn nit bu ma ébranlé man Sonko rek laa gëm mais bu doon Sonko tey moo jël ay nervi lakkaleen ci wetam sax danaa génn ma leeral ko donc duñ ko nangu. Ok, on ne l'acceptera pas. On voit Farba Ngom faire la même chose, essayer de salir Dame Mbodj et passer par des journalistes déguisés, essayer de salir Dame Mbodj, essayer de salir Clédor Sène. Ces personnes-là ne seront pas salies. Ma wax len ko. Ndeysaan, ils n'ont même pas été au palais. Mais Sénégal règle dem palais nek crime. Parce que derrière le palais, il y a un criminel nommé Macky Sall. Sénégal règle le dem palais de la République devenir crime. Sinon, le palais de la République, c'est l'emblème de la République. C'est le signe de freedom de la République. On doit tous pouvoir aller au palais sans problème. Mais ndeysaan, ñom tay palais de la République ku fa dugg rek tu es un criminel, soi-disant criminel. Donc Dame Mbodj nit ku set la, Clédor Sène nit ku set la ñu te sel te gëm seen réew. Farba Ngom, toi on te connaît déjà. Amul dara lo mëna def. Amul dara lo mëna def pour salir ñooñu. Billahi wallahi tallahi lazim. Billahi is nothing you can do to dirty those people. Ndax ñun xam nañu leen. Vous avez essayé toutes les choses au monde. Essayez ngeen salté aduna bi yépp pour tilimal doomu góor ñi. Xam nañu leen, on vous connaît. Vous l'avez essayé avec moi, vous l'avez essayé avec d'autres personnes. Waye li ngeen di juumee mbir mooy Dame Mbodj ñun xam nañ ko et on est concentré.
Clédor Sène xam nañ ko on est concentré mais Guy Marius Sagna seeti na Yakham Mbaye ba mu feebare tëdd ci lal di waaj a dee mais loolu fu mu salir ça n'a rien sali parce que Guy est propre et on le connaît ces gens-là sont propres et on les connaît xam nañu leen bu baax donc gars yi encore si ma ñëwaat rek lieutenant Mbaye Sadi Diop léegi port lañ ko laq pour le moment pour setal ko dafa nekk di photo wu ak patriote yi xam naa bu paree ci Guy dina dem wuti beneen nit bu mu fotowul pour setal daram te bul fàtte lieutenant yónnee nañu say preuve Juan Branco yónnee nañ ko say preuve ba pare yow bu la neexee bul nelaw bu la neexee bul tëddati nelaw voilà bu leen yaakaar ne Sénégal setal nañ leen yaakaar ngeen ne set ngeen ci àdduna voilà setu leen vous n'êtes pas propre quand tu n'es pas propre tu ne peux pas être propre gars yi élection campagne mi ngi tàmbali le 10 ci xibaar yi ñu jot campagne bi le 10 lay tàmbali inchallah mu jeex le 22 bu ma juumul le 22 le 10 mu jeex le 22 ma xool fii jéggal leen ma jëli information yi encore une fois dama bëgg a jël information yi comme ça du ma juum voilà campagne bi ma ngay tàmbali le 10 mars à 0h et se termine le 22 mars à 0h voilà pour ngeen xam le 10 mars à 0h jeex le 22 mars à 0h pour ngeen xam encore une fois le 10 mars à 0h jeex le 22 mars à 0h temps d'antenne bi bind nañ ko temps d'antenne bi bind nañ ko première tranche deuxième tranche troisième tranche bind nañ ko lépp bind nañ ko CNRA génnee na communiqué te communiqué CNRA bi mi ngi nii dinañ ko poster pour ngeen am ko donc campagne bi mi ngi tàmbali le 10 mars 2000 à 0h ba pare jeex le 22 mars à 0h mais nag comme niñ leen ko waxee xam leen ne campagne ak vote ci jaamu yàlla la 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 donc nañu fexe lépp lu ñu man ñun ñëpp ñu génn incha allahu rabbi pour fexe ñu campagne bu am solo bu am doole nañ ko campagne incha allah campagne bu am solo te am doole parce que fi mu toll nii on est en face des délinquants on s'est battu jusqu'ici dañu xeex ba yegg fi ñu yegg dañu xeex ba yegg si fii donc amul dara loo xam ne war nañ koo def pour def erreur dañu xeex ba yegg si fii waa ji mi ngi insulté boppam ndey ak baay nee na waa ji sax ba du ma la liiral sa commentaire bi de dama la koy bàyyil foofu parce que vous ne respectez pas les gens dama bëgg ngeen xam ne élection bii fàttaliku leen li may wax toujours c'est le système contre le anti-système loolu rek mooy élection bi jàppee leen ko foofu mooy c'est le système contre le anti-système élection bi foofu lañ ko wekk